Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki seetaatkat An-Nabi TV nuyuwaat nañ leen ziyaaraat nañ leen donc comme ni ngeen ko gisee noonu si ginnaaw si commencement vidéo bi photo boobu la ñuy defar donc texte boobu nan lañ ko defaree moom comme ni ngeen koy gisee projet baa ngi nii yomb na trop nag yaakaar naa du mat sax une minute donc dañuy créer new projet rek contrôle N soo neexee nga bàyyi configuration yi nii donc nga bind sa texte par exemple mu bind gold wala An-Naba TV par exemple Al-Naba TV par exemple mu bind Al-Naba rek seulement Al-Naba donc ma bàyyi TV bi pour que mu mun a am espace ci texte bi quoi suñu xoolee sax dafa xaw a bari simple exemple la rek simple exemple après dinañ leen wan noo leen mën a defee texte boobu noo leen si mën a jëlee donc par exemple ñu bàyyi naba donc couleur bi ñu jël couleur bi donc code couleur bàyyi nii code couleur bi nii lañuy ngay utiliser pour mën a am gold bi donc li des rek moom mooy fii ngay teg calque bi fu mu nekk nii ngay cliquer 2 fois donc boo cliquer 2 fois mu indil la style de calque yi soo neexee tamit nga bañ ko cliquer 2 fois am nga ñëwaat ci paramètres yi style yi par exemple option 2 donc option yaa ngi nii comme ni nga koy gisee nii par exemple donc ñu cliquer 2 fois rek ñu génne style de calque yi mu gën a yomb donc ñu coché fii nii suñ coché fii automatiquement instant bi parce que man dama ko defoon ba pare mais naa leen indil paramétrage suñ coché fii ba pare ñu bës ci digg bi fii mu indil ñu paramétrage yi fii donc profondeur bi ñu def ko 906 donc taille bi ñu bàyyi 27 taille bi ñu bàyyi 27 fleur 1 donc ñu ñëw fii ñu changer ko def ko bii par exemple yeneen gis nii donc ñu bàyyi couleur ñaari couleur yi donc ñu sélectionné waat tamit contour bi par exemple ñëwaat ci contour bi donc contour bi suñ neexee ñu changer couleur contour bi suñ neexee par exemple ñu def ko blanc pour mu gën a rafet donc mbokk yi bu ñu xoolee am neen li ñu wane woon ci commencement vidéo bi ci yomb même pas une minute donc mun nga ko def ci say photo wala lu la neex texte bi dinañ defaat nag nan lañuy defee texte glace wala yeneen yu demee noonu donc mbokk bu la fekkee vidéo bi jariñ nga ci bul nay partager vidéo yi ak say ami ñi nga xam ne vidéo yi yitteel na leen abonné ci chaîne bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu